alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Groupe Alquran ak Sunna ñu ngi leen di nuyu suñu nijaay sëriñ bu baaxa baax diko ñaanal jamm waaye diko ñaanal mboolem groupe bi di nuyu mboolem kilifa yi nekk ci biir waaye di nuyu soxna yi tedd yi nga xam ne ñu ngi ci biir mboolem ku ñu fekk ci groupe bi mu commencé ci chat ba ca chat yal na yàlla suñu boroom barkeel dundu gi waaye dolli wér gi saxal ñu ci njubam gi ray ñu ci yeexeñu ba lépp lu waay di sonn rek mu doon lu boroom bi nangul boppam te fayal ko boppam insha allah. waaye di ziyaar bu baax tey jéggalu Sayda Roqaya ñi ngi jéggalu bu baax masha allah di lee wax ne thème bi am na solo lool waaye xam naa liñ ci waroon a wax lépp masha allah mbokk yi wax nañ ko. thème bi am na solo lool yaatu waaye développé nañ ko bu baax a baax muy tas gu bari gi ak tas gi ni muy gaawe ba mel ne action bi dafa jaaxal ñëpp ub boppi ñëpp nag mbooleem kuy jullit di góor wala jigéen ub na sa bopp ci ni muy tase ak ni muy amee. kon thème bi di tas gi nga xam ne ñu ngi koy gis ci ñaari way dencante yi mu bari lool nekk ci jamono ji lëmbe ko lool waaye defe naa luñ ci wax rek da nga dégg ku ca wax ba bacc waaye daa doon thème boo xam ne dafa yaatu kenn mënu koo tëj. est-ce que seetlu ngeen na mënuñu koo tëj ndax boo demee ba di ko tëj rek am na loo bàyyi ndax dafa nekk lu nit ñi di dund ku ne am ci sa wàll fii ne nag dafa tasaaroo ba kër gu nekk point bii ñuy wax boo ko seetee ma ngi ca biir kër ga bu ca nekkul it yaa ngay dégg ca ka nga dig ca kër muy dund lu metti mbaa nga yoral ko sa bopp sax nag. ndax li ñu njëkk a gis mooy mbir mi dafa mel ne xeemeem la mbir mi dafa mel ne boo ko dee seetlu ni tas gi di gaawe danga naan góor ñi bëggatuñ dañuy xeemeem nag foo ko fekk moom boo jotee la ngay xeemeem daanaka boo ci gisul la nga bëgg wàcc rek moom ngay bëgg. yàllañ ci yàlla musal mu mat a bàyyi xel lool ndax action la bu bokk ci suñu dund waaye nekkul loo xam ne dañ koy foye lu ci waay di def rek war nga cee bàyyi xel sa boroom. sëy nag bu jógee kàddu boroom bi moo ci dugg moo tax ngeen mën a wéet def leen soob mbooleem lu xaraam ci biti dagan ci biir néeg bi kon war ngeen a bàyyi xel kàddu gi ci dugg kenn ku nekk sédd ko. waaye loolu ña koy xam bay bàyyi xel seen boroom mooy ñi nga xam ne jeex nañ seen diine xam lam leen digal ak lam leen tere xam wàccuwaayu sëy mooy lan xam tamit li ñuy bëgg a dugg lan la. waaye sëy bi lu baree bari ci ñaari way dencante yi dañoo xamul li ñuy dugg lan la ndax tas gi ci gone yi la ëppe. ñu amoon benn mbir boo xam ne waroon nañ koo def muy jàngale ñaar ñoo ñi di sëy kenn ku nekk li ngay bëgg a dugg lan la lan moo ciy sa taxawaay nan nga ko war a yore ak tamit ban exemple lañ lay indil mais est-ce que exemple yi bareeti na ci ñi nga xam ne ñooy seeni baay ci li ñuy dund gone yi di ko gis. ñoom dañoo far indi bu yomb bi li ko tabax lépp nag ak li koy yàq mooy ñàkk dëggu da cee bari lool ak wax lu amul. bëgg nga nit ki xeemeem nga ko jaral na la wax même bu fekkante nitu diine nga sax da nga wax loo xamante ne bi yow ba jot ci xale bi boo ca pare ko doo xool bi ngay wax li la ci sa diine may. dafa mel na ñun diine ji moom dañuy mbubboo ko nii rek mais dundaluñ ko ki koy dund ki ne dama koy dund da kaa dundalul. ñàkk googi ñàkk dundal nag mooy ñàkk xam taxawaayu sëy ci lislaam. danga naa sa am na ñu ko xam jàng ko ba mokkal ko waaye dañ koy teg fee. xam ngeen lu ñu indi mooy diineeg jamono la ñuy wax de waaye lu jamono neex ak lum soppeeku kenn ku ne war ngaa xam fi ngay teg sa tànk ak foo bokk. ndax jamono ji moom ay groupe la comme ni groupe Alquran ak Sunna mel noonu la groupe
beneen mel noonu la groupe beneen mel noonu la groupe beneen mel kenn ku nekk ak li nga bëgg a dund en tout cas daal lim fi bàyyi moom borom bi subhanahu wa taala mooy alquran ak sunna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ña koy topp nag buñ xoolee ci li ñuy gis ñu néew lañ ndax jikko yi nga xam ne moo nekk ci biir kër yi jikko yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci biir nit ñi ñiy génne ci biir kër yi di duggaat ci mbedd yi di jaaraat ci société bi jàll ci biir kër yi lu baax ci kër yi la jóge lu bon it ci kër yi la jóge kon kër gi lañu war a seet ñooñi ñu boole ñu takkante fu ñu yaroo ñaari way dencante ñoo leen yar ñoo leen jur ci seeni penk lañ jóge ndax jàngal nañ leen sëy naka lañ koy yore ndax jàngal nañ leen fekk nañ leen ci ñoom ñu nekk ci dëggu ci seen sëy boobu seeni waajur ndax ci dëggu lañ nekk est-ce que fekkuñu seen papa nag koo xam dafa jeng ba traversé est-ce que fekkuñu koo xamante ne seen yaay ci boppam moom dafa jël adduna def ko muy kër maanaam daray kër gi ñoroolu ko waaye dara lépp lu muy am ci bitti la koy amee kooku est-ce que geestu na moom yarub njabootam ba mën koo supporter mën koo fixer mën caa def la la war est-ce que amati na est-ce que jigéen ñooñu ñu ngi ci biir kër yi est-ce que góor ñooñu nga xamante ne dañoo ñeme seen responsabilité ndax diine boo ko dee topp ñeme responsabilité ngay jiital ndax diine dafa am ay points yu mu teg ne la yii ak yii ngay topp pour ñu ne yow nitu diine nga tamit yaa ngi roy alxuraan ak sunna yow yooyu jikko bu ñu ko gisul ci yow kon da nga koo mbubboo mais ku dugg ba ca biir gis ko léegi nag mbubb mi la ñuy sol moom sañ sew ba jekk ci jikkoy alxuraan ak sunna nee na moom la ñu yor boo duggee ca biir tey nga xam am na ñoo xam ne dañ naan buñ génnee ci lool sax duutuma bëgg jëkkër fekk na jikko ca moo tax nit lu jëmm ja rafet ak lu wax ja neex am na bu ëpp solo mooy jikko bi ndax bi mu lay won boobu la loolu moo amatul moo waral tas gi di bari ñàkk a wax dëgg gi ci góor ñi wor gi ci góor ñi ñàkk a roy gi nga xamante ne ñi ngi ci leneen ndax dafa am lu ñu seen muy àdduna te gis nga àdduna dëgg boo ko bëggee xool ci société bi da nga jàll feneen àdduna dëgg bis boo xoolee ñi ne ci àdduna wala nga amub xarit boo xamante ne ma nga la ko ci yore soxna soo xam ne toq ko lay def yu dóor tay baas bu baax sa bët di rob ba ne ko jàkk da nga naan man il faut ma dem utiki fii dañ fiy tàkk macha allah yee di indi yu ñuy lay di wane ne diine ji la ñuy dund di la layak di lii naan waalee mu bàyyi ko kii xale laag tolluwul comme yow ak diine amul mag ak xale comme ni sëy nekkee ñu naan mag mi moom déedéet kii mag la mën nañ koo kii mais benn dalil bu ñëw ci alxuraan bu wax na diw mii dañ koo xàjjale ne kër gi kat ki jiitoo ki ci topp ak ka ca toppaat ku mag ki moom nii lii la war a am bu dee mètre yi basin la ñu ne 3 mètres lañ ko war a xotti doy na ko waaye gone gi moom il faut mu am 4 waaw ka ca topp il faut mu am 5 loolu amul sëy bi moom ak bokk borom kër bi amul kii première la kii deuxième la kii troisième la kii xale la kii mag la sëy bi loolu amu ci ndax amul ci alxuraan xale la nañ ko na kenn ku ko xam na indi dalil bi kon nañ leen bàyyi kii mag la kii nangam ak nangam la déedéet mag ci biti ci zaahir ndax yaa jiitu ci kër gi am na loo xam ne foo jaar magee ko kële fekk si ndax la nga ko rawee tax bu fekkee liggéey nga ci dara waaye am na loo xam ne muy baatin foofa ñëpp fa yam ku jël sa bët di ko jël bëtub mag nga samp ko ci ndax nga sa bopp booba dafa nekkul jéeg bi nga xamante ne macha allah bu taxawee bu bëggee am 19 ans am ko waaye ci liggéeyam lay doon akum xelam ak technique am mokkal li sëy xam li ko war ci borom këram man ko lool jàng ko nag la def kooku bu ko séqeek moom at yum la woo danga ko ci wuyu amma ka amul nag moom jàngaluñ ko xamu ko gëstuwu ko kooku fu mu jaar ñu ne ko nañ ko teg nii ndax la mu xam du bari te bu gisee ko xam da cay tàgg mais ki gëm loolu di ko multiplier ci xelam kooku du mën a liggéey lu koy may victoire am ndax mbir saa boo ko bàyyee xel rek daf lay tardeel ndax il faut nga jox ko heure di ko vérifier kon mbir mi liñ ci war a seet mooy jàng ko ba pare muy ku góor gi ak ku jigéen ki te gis ngeen li ngeen gis nii kanam la jëm de wàccagul de suñu sët yi ñoom nañuy bëggantee sax day yéeme ndax sëy la fi xale yi bëgg a jële sëy yi maanaam sëy yi ndax loolu
ay cas yu bari da cee ñëw ñàkk wax dëgg yu bari da cee ñëw dem nañ ba nit ñi di nëbb seen image mooy lan dem nañ bay nëbb seen kër nu mel ak seen yaay ak seeni papa lu ñuy dund dem nañ ba jël nit yóbbu ko ba ci ak kër gu rafet ñu ne ko fii mooy suñu kër kooka yaakaar lool ñu dox ci sëy ba am ko ba takk ko kera bañ ko wàccee fa mu jëm dafa yéemu ci guddi gi la commencé di fekku na sëy bi du dem jëkkër yi ba koo jël ñu mel la ñuy xeex ci biir néeg bi ba xale bi jigéen bi ubbi bunt bi génn taseeg papa mu taxaw ci perron bi ndax kër ju bari mu ne ko lii la mu ne ko damaa waxul woon lii fii nii mu ma présenté fii du këram photo baa ngi nii ma yor papaam ne ko luy loolu mu ne ko lii la def moo ma indi ba ci kër gii ma la jox photo mu ne ma fii mooy suñu kër ma d'accord waaye waxuma woon na fii la kon nag li nekk ci man nga xam moo gën a cher duma ko jox loolu la ñuy xeex papa ji ne ko ndegam yaa waxoon lu du dëgg ñëwal fii toog bu suba ak jàmm nga ñibbi bu fekkee ñibbee la gënal bu fekkee toog moo la gënal nga choix ba xam bëggeel ga nga ko bëggoon bu dee dëgg ci yow bisimilah bu dee loolaa taxoon nga bëgg ko nag seenu sëy du neex ne ko yow takkoo jabar ndax jabar ku koy takk dëgg koy takk te takkoo ko ci dëgg danga ko wor la nga ko waxoon defoo ko ndax lii moo ko foto yaa ngi nii taxaw ci bunt bi te fekk na xale bu góor bi yëgu ko kon tas yi dafa am ay mbir yi ñu leen di dikk te dara du ci am góor bu demee bay nëbb fi mu toll yow doonatoo ko sax yow kilifa day wane li mu doon nekk góor na taxut a doon kilifa di ndax jëfi kilifa ngay mën a jëf yor jikkoy kilifa di wax waxi kilifa te fuñ la fekk nga doon kilifa falaa nag dafa bari nii laa mel te fekk meloo ni pour lan li la yàlla may yow mi nga xam ne yow yaay doomu aadama bi fonk ko li la suñ boroom wërsëgal mooy li gën ci yow ku la mën di ëpp la lam la wërsëgal a gën ci yow bu la joxoon la nga yóotu xëy na loola baaxul ci yow kon nañ leen wane ni ñu mel nañ leen defaraat suñu photo bii nañ ko wane ne nii lañ mel bu ñuy lekk laaxu daqaar na ca cas as coow ñu ko daa wax cafaay sotti ci laax bi ña ko doon lekk gënuñu ñu ñooñu meññi te li fi dëggal ci Sénégal gi ñoo ko fi bàyyi ba léegi muy maam yi seenu muñ gu sell gañ nekke woon dëggu ga nga xam ne amoon na ci ñoom ku ci masaanaa ñàkkub dépasse da ngay ñëw wax ko sa soxna si topp ci yow bu subaa moo xool nu muy lebe àndaari dugubam ba def ko sànqal ba teg watt ji daqaar ji ñëw sànni ci tuuti soom suukar ñu sotti cay lekk gone yooyee dañoo amoon jom daawuñu wor te lu ñu wax dëgg lay doon waaye macha allah buñ ñëwaatee ci ndeysaan deuxième point bi mooy ba tey dañuy wax ne tas gi dafa gaaw mbaa yëg ngeen ne mbokki jullit yi lu dëgg lalul du yàgg moom nax yi ne ci biir kër yi ñooyam nit a ngi bokk ak nit boroom kër saan yi muy def yépp góor gi jeng te lépp ay plan la du yàgg moo tax doomu aadama dafa war a am toolu muñ ci xolam dafa féexlu jamono jooju lañu toll buñ demee ba kilifa du wax lu jub foofu nit ñi dañoo war a arrière ku ne seet fi nga jëm ku ne bàyyi xel ne da nga wéet ak sa boroom ba mu defee ne yow rek la bind kese bu ko defee nga daal teg sa dund xam ne man mii dundaluma góor taxu ñu bind ma man borom bi subhanahu wa taala dañoo bind ngir ñu jaamu ko moom waaye bindul ne jaamu leen góor gi déedéet bam ñu ko waxee na ngeen nekk ak seen borom kër waaye daf caa teg ne ci li ma neex man li suñ borom sart muy góor gi ngay sëyal mën ngaa topp bépp ndigalam waaye nee na ba mu des nag lu may tere day tere xeesal day tere mees mi day tere ñàkk jël yërey tubaab yoo xam ne kenn xamul lu mu doo nga sol ko ci bitti waaye da koo daganal ci biir day tegee nga coiffé sa bopp takk say kurus muy rëjëxi macha allah ci sa kanamu borom kër waaye ci biir néeg ba waxul ci bitti loolee di xew ci bitti ne moo war a xew ci biir néeg bi waaye bët yi ne ci bitti dañoo war a am dam mob gis ndax loolu amati da est-ce que bàyyeeti nañ ko xel ka nga gën a yaakaar ci diine moo la dàq xool lu yoonam nekkul kon mbir mi fan la mooy ñàkk gi nga xam ne ñàkk nañ ko wëlbatikuwaat jëlaat suñu diine xam lim ñu may ñu téye ko lim ñu tere ñu bàyyi ko waaye dafa mel ne dañ ñoo fecc rek ñu tëb wadd dal ca géew ba fekk fa ñoo xam ne loolee ñuy dund rafet na lool dañ koy rafetal ndax ñi ngi ci seen àdduna boo ko dee xool neex na lool te bakkane
waaye bakkanub julit moomul lool day not bakkanam di not ay cëram ci lu neexul yàlla waaye dañoo dem ba dañ koy fàtte ndax bànneexu bakkan kese yàlla nañ ci yàlla musal mbokki julit yi mbokki góor ñi ak jigéen ñi dellu leen ginnaaw ñu seetiwaat li nga xam ne moom lañ ñu bàyyee te moom la ñu am mooy suñu ngànnaay fii ak fañ jëm na ku nekk ragal yàlla ci li ngay def bu dee soxna si yow muuraay gi ngay wax ak takk na keneen nag ba mu ko takkee toq ko la ko indi lak da koo bàyyi muy def tay baas ak moom de jupe bi sax da koy fant man na nangul woon ma def lii yow koy muurul kan ngay muurul ku dul sa boroom moo la ko sant di góor gi santu la ko di yow yu seere yooyu ngay bañ di ko bañ a génnee yow yaa ngi xalaat ne loola koo ko rombal ci ay góor ñoo xam ne bokku ñoog sa boroom kër dafa xaraam yow defaloo ko dañ la ko araama dañ ne loolu baaxul boroom bi bëggu ko waaye waxuñu góor gi de waaye dafa am jigéen ñu jaxase ne li ñuy dund ci muuraay boroom kër bee tax ñu takkal leen deuxième bu ñëw di commencé toq ko ñu far futteeku yow koy futte kon yow teggi nga sa ndigalu boroom mais sëy bi sax dafa nekkul loo xam ne jigéen boroom kër bee ko moom sëy bi du pour góor gi suñ boroom a ko daganal li tax mu def ko ku ne xam nga ko soo wéetee sa boroom kër lam la may ca moom ñeme woo wéete góor goo xam ne kàddu boroom bi dugg ci maye wuñ la ca jàkka ji boo ko defee def lu xaraam kon jaamu yàlla la nañ leen ko def jaamu yàlla nag bari nay nattu lool waaye ku muñ ku defit da nga dégg ku deful doo dégg dara mbir mi c'est simple waaye nag bu ñu ñëwee nag ci gone yi ndaw yi nga xam ne sëy yi ni muy gaay mooy am na tam beneen point bu ci xew buy waral loolu ginnaaw bu ñu wanee ñàkk wax dëgg gi ñu leen di wax dig yi ñu leen di dig yu kawe yoo xam ne dunduñu ko ñoom góor ñi kooko sax martaba booba tollu ca di ko wax ay kaa di ko wanal ne sax kër ga soo fa naree sonn dama lay yóbbu fa ma nekk doo dund ak sama ñoom yaay ndax ña ngi ca àll ba wala fañ nekk moom liiwul waaye foofu moom duma la fa maag yow ay nekk mais nit ki bu demee ba jël waajuram di ko ber di xeeb fa mu nekk bay wax soxnaam ne ko fa ma ne laa lay yóbbu fa sama yaay nekk duma la fa yóbbu wala sama pap yow weddi nga lépp loo xamante ne bii seqoon nga ko ak say waajur ana nit lan moo ko war a gënal ñaari waajuram yow foofee sa waajur ya nekk yow fa nga juddoo ba toll noonu nga toll ba xale bi gis la bëgg la lu tax nga di ko war te moo ne am na ñoo xam ne dëgg la ñuy wër xale boobu boo ko waxoon dëgg gi bu la ci bëggee c'est fini bu doon néegu ñax yi day mel ne or ci moom day mel ne terrasse ci moom moo tax ba xale ba bëggantee ñëw ne yaay ji dafa am nag yaay ji dafa yor ba liw alal ji mu yor kenn mën la koo wax mu ne ko nag man kii laa bëgg yaay ji bi mu ko nuyoo da ko doon xoolaat ndax ndeysaan ca dëkk ba la jóge waaye dafa ñëw Dakar di jàng si université muy indi ko ca kër ga ne ko wan ma ki nga bëgg yow koo bëgg moom laa bëgg waaye ba mu ko wanee la meer ba soppeeku waaye soppeeku ga da ko wax lay dëgg moom ku góor ko bis bi ko xale bi toogee ñu génn ñoom ñaar naani fi ñuy naanee café wala meew madre foofu la ko toogee ne ko li tax ma indi la fii xale bu góor bi de man samay waajur dañoo sonn ci man sama waajur wu jigéen daana xëy mu jël gerte 2 kilo yenn ko ci bool dem jaayi ko ñëw doog maa jox paas loolu duma ko mas a fàtte sama waajur woowu yi nag laa bëgg koo xam ne day d'accord ci loolu mu nekk noonu mu dem ba bégalal ma ko man moo tax daanaka bëggaguma soxna ndax damaa bëgg a génn ci lii ba yàlla dogal ma mën a teral sama waajur wu jigéen ba xolam si sedd sama waajur woowu mas naa toog bëgg a jàngi yére yi nga xam ne moom laay sol keneen mënatuñ koo génnee mu toog di ko ñaw ci fajar gi di jooy tey woy mel na kuy woy nee na naan sama doom ji dundal rek del def ajjuma ji jot ñu romb ko ci jàmm te yàlla may ñu xéewale ajjuma bis dina ñëw bu lay ñaw bi metti na nga taxaw di ko xaar gi metti na waaye bul xaddi mukk na nga am jom tey fàttaliku démb xale bu góor bi loolu moo ko may jom waaye jom jooju nañ xool fu mu jóge ci waajur wuy muñ
mësta séq ak baayam benn kàddu lu mu ko masaana laaj amu ko mu dugg ci néegam boobu seet nu mu koy débrouiller ba ci yére yooyu. xale bi da daal sol yére boo xam dañ koy ñëw ñetti ñaw waaye daw ko faale. nee na su ñëwee ci école bi lu nit ñi bees la nee na mbubbam moom yi la fonk ndax yaayam loolu la ko gëmloo woon. waa kooku dina dund ci loolu nga gis ko nag bëgg ko ci bonne condition ne ko man duma dëkk ak sa waajur waaye am na ñoo xam ne seen béew àdduna mooy tax ñu ne xale bi fi nga nekk fi ma nekk ngay nekk wan seen ginnaaw seeni waajur bu faatuwul di dund boo ko mënta delloo njukkal bégal ko ñi ko defoon ñëpp dañ ko rëccu amul kenn koo xam ne def nga noonu sa waajur mu jural la rek njëriñ texeeg àdduna ak àllaaxira amul. waajur dafa sonn kon nit ki fa waajuram dëkk ak fa mu sëyee ba am fa la muy am même bu fa waajuram wa nekkul na wane ne man foofu laa juddoo foofu laa yaroo lu ma am fa laa ko amee. moo tax ka geddoon añu baayam ñaari doomi baay lañ ñoo bokk benn baay seen ndey yi di wujje ci biir kër gi. nee na kenn ki yëg na boppam lool ci ay victoire yu mu am ci jàng ak tamit xarit yu muy àndal ak seeni lekk ak seeni kër ba xeeb kër baayam ba xeeb añu baayam nag dund na ba ni mu faatoo nee na mësta yoreel kenn bor lu mu amul du ko def. nee na mu ne ndeyam tey jii di ab dépasse awuma ko te dama wérul te bëgguma koñ bi ñu xam ko sama ñàkk ak sama am képp nag li ma ciy gàll mooy képp ku bëgg sa doom ëllëg la muy wuti mu yomb ko sama kàddu gi da ngeen ma ko dëggalal mooy ceeb bi ma natt teg ci bunt bi teg ci liibaru suukar jënd soow ci pël bi def ci sama dépasse foofu la toll ku ma ko mën a defal tey jii ba biir yépp suur te kenn yëgu ko mu ne ko bàyyi naa la ak yàlla te dina la fayal boppam. waaye nag ka yari doomam tey jéem muñ kab bi nga xam ne moom moo nekk ci kër gi rekk moom waaye nag kam tegoon ci kaw mbir mi moom yàgg-yàgg rekk di ngeen daje. moo tax jigéen day muñ jigéen day am toolu muñ bu muy féexloo di ca fàttaliku ay jaar-jaaram tey xam ne avancé na ndax ku daa lekk laaxub Dakar ba yàgg ngay dankub ceeb bu dee ceebu keccaxit avancé nga. mbokk yi buñ dul wàññeeku ci li paase du ñam toolu muñ waaye yaral sa doom doog koo am. li ngeen gisit ci biir sëy yi muy tas ñàkkub yar da cee bokk ak ñàkk a man ndax nit ki boo ko yarul ci li nga ko war a yare la muy man du génn fu mu dem wane ko fa. bokk na ci li dal njaboot gi ba tas gi bari mooy ñàkk gee yar ñàkk éducation de base ñàkk ay yarkat yu nekk ci biir kër yi ci bon exemple. nee na mu ñu teg bool bi mu ne sombi man dem naa kër bàyyi du ceeb bu xonk coy lañ togg foofa laay añee di tey man wax dëgg moom sombi moom duma ko lekk moom sombi day añ. mu nu ko demal waaye sa kër bàyyi de lee fi ne waaye nee na ba mu ñamee ca ceeb ba day añ ba suur bisub kero ba ni muy nekkee ki nga xamante ne bi ndeysaan ñàkk dikkal na ko waaye dañoo xam ñaanu waajur du dellu ginnaaw mukk. mu ñëw ne ko nii nga muree sama sutura si ci sama kër gi na la leer ne say moroom dinañ la ko rawe ba nga koy wër. moo tax waajur yi yenn saa ñu mer ba wax lu tàng loola ca mer lañ ko tegoon waaye ëllëg nag ba xale ya màggee mu bëgg nag kookii ndax yërmandey baay mu mel ni doom yi ni moroomam yi mel fekk bal ba tàkk na. mu tax waajur day wax buy wax day xam li muy wax. boo meree àndal ak sa sago boo meree àndal ak sa sago. xale yu bari tey ñu ngi ci kaw tali bii di dox waxi waajur a leen tax a génn mel noonu ndax jël sa doom naan ko yàlla na nga nàngam boo nàngam doo tekki dara yow doonoo dara jàpp sa doom action bu mu def nga xas ko ci wan ko ne ko yow doo tus munoo maa jariñ toroxal nga ma. tey jii am na ñoo xam ne ñu ngi ci kaw tali yi di dox yëgatuñ luy xew te fekk na seeni waajur leen ñaan yàlla. bàyyi leen xel wax yooyu. tey waajur wa bañ màggee nam ko doon ñaane bëggewu ko ni tey nam ko gisee waaye bëgg na koo changer waaye c'est fini. kon tamit
carrière yi nañ leen koy xool bàyyi ko xel lépp ci biir sëy bi la lépp ci jàngale sëy la lépp ci muñ loo gone yi la waaye lépp ci xamal leen lan mooy sëy mooy affaire bi maanaam jëmmi li ñuy dugg lañ xamul na tey baas bu weex beeg dàll yu rafet yi fuddan sax macha allah kol su weex soosu yaa ngi jël responsabilité boo xam ne boo ko xamoon ndeysaan da nga ne yàgg say rangoñ sotti moo tax sax yenn saa yi ñu muur benn xale mu xalaat rangoñ yi sotti ay jooy du fa ñàkk waaye da ngay gis koo xam ne loola la cay am booba bànneex say tuuti la bànneex bi la ci des lépp naqar la am na tam ñi ko préparé ne buñ ci duggee ñoom dara waratu leen a naqari seen lépp a war a mat déedéet nag yàlla moo bind te yemalewul te ku nekk daa war a muñ ba dara fekk ko fa te loo jeexul neexul loo jeexul ba gis ko neexul loo ñëw rek daal ciy jot jeexoo seetoo gisoo ñëw rek daal di tegu ci sa loxo yëgal na li nga yor yëfi jàmbur la am na ko ñaqu jàmbur nga ko téyel waaye yàgg-yàgg day dem ci moom kon nañ leen di jeex li ñuy wut ba kenn ku ne mën a amal sa bopp kon li ñu gis ci conséquences yi tas yi mooy ñàkk yar éducation de base dem na ñàkk xam sa diine lim la teg daw responsabilité yi ci biir kër gi nekk tamit nit koo xam ne doo wax dëgg ñàkk wane yow yaay kan waaye ñàkk man muy ñàkk manal xale yi nga xam ne ñoo war a yor kër nekk soxna ëmb lu bari ci biir kër gi ñu xam lan mooy sëy te xamuñu ko duñ xam fu ñuy commencé kon mbokk yi li koy tëj mooy ne ndeysaan ñàkk xam dafa mitti amoon na ci koo xam ne dañ koo may waaye dafa xamul sëy dafa bari ay mbir borom kër bi nag seetaan na ba mandi te daan ne ci portable yi di seetaan ay dix yoo xam ne kiimaan la ci wàllu position yeeg yépp rek ci wàllu sëy waaye bi mu jotee xale bi lu ko neex rek lay essayé lu ko neex lay def ci biir néeg bi ak nu mu ko gisee rek noonu la ko doon essayé ci xale bi defe ne looloy sëy bi bu ñëwee di ko wax yaay ji mu naan ko yow mii danga maa nar a gàccaal ndax sëy moom sëy kesa la sa jëkkër lum la woo danga ko cee war a wuyu te fekk ne yaa ngi koy rey xamul la mu wax loola da ko war a xam ba xam la ca war a am ak la ca war ta am ndax jàngal nañ leen loolu déedéet dañuy muur rekk di rokkas ci biir néeg yi ñee ngi jooy ñee ngi def naka su dul noona ñii duñu mas a nekk exemple ñii ña ngay rayante ñii ngay muñ ba jeex ñii di muñu ñàkk pex ñii di jéem ba fin dañ leen seetaat li ñuy dugg lan la xool leen xale boobu tey ba nga xam dafa dem ba xale bi yàq ko bañ ko yóbbu hôpital dañ ne kii kan moo nekkoon jëkkër ndax ya fa yàq xale bi ci tournage yooyu nga xam ne moom la daa seetaan loolu bu tase woon a ku ndayam xamal lan la mbir mi dañ koy jàngale kenn du ko làmbatu sëya mel noonu loolu tamit bokk na ci góor ñi ñenn ci ñoom ñu dugg ci yow gisuñu ci yow maanaam nobel gu mat sëkk ak lu tax ñu lay nopp nga won leen victoire boobu ñoom pare nañ ca ña ngay wuti feneen kon bokk na ci ñu war koo man en tout cas daal suñ doon wax ci suñu xalaat mooy bu ñu xewaloon di ko jàngale day ba di ci def examen léegi ngeen gis sëy yi réglé ndax jàngale boobee moom moo indi ab yara cay jiitu kuy jàng ku ne da ngay amub yar moo tax wax na ko damay yaru te duma tooy yëngu te duma xumb teey te duma yeex ñaxlaf te duma ramax ndeysaan kon am fayda bari teggin dégg waajur déggal leen dégg nga waajur wi dafa ñëwaat ndey ak baay ñooma yëlif di ma sàmm te di ma won yoon saa sëriñ moom fonk na naw naa sa borom kër di ci nuru dégg ngir bëgg a xam bu la dig jamoon ngay wax su ma dee jàng nekk taalibe tigi kon mënoo jàng te nekkoo taalibe su ma meree dinaa ànd ak sama sago ba tey day baax ci biir néegu sëy bi soo meree di ànd ak sa sago su ma ñàkkee dese fit soo meree ànd ak sama sago su ma tiitee dese fit su ma ñàkkee gore ok mu ne su ma tiitee damay dese sama fit waaye su ma ñàkkee damay gore nit loo ñàkk rek yow mi sëy ci biir néeg bi te toll ci tolluwaay googu yëgal na day jeex waaye il faut nga am guddi yooyu fàttaliku ba résultat bi bu ñëwee boo ko dee fàttaliku da nga naan su ma yëgoon mu bari
kon muñ gi day ànd ak dara fii muñal ngelaw amu fi muñ bu ànd ak i cappi-cappi lay doon yoo xam ne da ci la ñuy ràññee ñan ñoo bëgg a doon référence ñan ñooy ñi nga xamante ne bi ñi ngay jéem a topp seen borom ci lim leen wax ci kemtulaay la ñu man ana ñan ñoo bëgg a nekk référence yi ëllëg bàyyi ko fi ci suñu njaboot ñëw leen ñu fàttalikuwaat suñu bopp ñi ay soxna dooni soxna ñi nekk kilifa yi doon kilifa yi waaye ndax yi ñaar amati na ci biir kër yi bàyyi nañ ko société bi question baa ngoog